sëñ bi dama lay wax rek. Bécaye imagineel rek. Joe Biden taxaw Poutine taxaw gars yi Macron taxaw. sa waay ñëw ñu ne kii mooy représenté Sénégal waaye loolu du sax. mais yow pourquoi 19 candidats yi nga xalaat ci moom. ah 19 candidats yi parce que 19 candidats yi moom laa ciy gën a xalaat parce que peut-être moom dafa bokk ci favori yi nga xamante ni gars yi jàpp nañ ñu mën nañ leen fal mais loolu risque la. risque la xam nga tey du ma tudd loolu noonu du ma ko wax ci Khalifa Sall am na yoo xam ne du ma ko wax ci Khalifa Sall. du ma ko wax ci ñenn ñi parce que xam naa ni peut-être ils ont le profil bon an mal an. Mais lui là, le monsieur là, mais c'est compliqué, hein. Il faut pas que les gens fassent cette erreur là. Motuko. Pourquoi motul motuko? Et beaucoup me disent ça, ci Diomaye bi ñu gis ni tay, mais je pense j'ai très peur que pour ñu né Diomaye ëlëk mom moy le président de la République. Ah non. Bala may dem ci Omar Faye, pourquoi? La mémoire de Léopold Sédar Senghor et de nos anciens, je pense que vraiment je respecte beaucoup Diomaye. Mais quand même sur le plan international, je ne vois pas Diomaye dem jàkkaarloog Joe Biden. Je ne vois pas Diomaye en face de Macron ni en face de Poutine. Mais Kader, dans une république normale, dans un pays normal, yow doo nekk chroniqueur dans une télévision. Non, je te dis, quand tu dis que Diomaye warul tu le vois mal, mais complexe boobu foo ko jëlee. Diomaye da nga ko dégg mu argumenté lu baaxul. yow Kader, dans une république normale doo nekk chroniqueur. Man sama télé doo fa nekk chroniqueur. Parce que moi, je t'ai jamais vu faire une analyse cohérente. Donc, le président de la République du Sénégal. yéen a war a am conscience jël réew mi dañ ko jox ay aventurier ay nit ñoo xamante ni li ñu reeree démb sax xamuñu ko ñu naan laan ngañay démb ak sàmbaay bàccat dañ ko jox réew mais c'est de qui se moque-t-on loolu du respecté sénégalais yi. yàlla aussi man damaa waaru sax affaire bi parce que man ñi may daal male moon yàlla day seetaan ñoom ñi may daal man vraiment yàlla man xaw man dan laa ko def ah maa ngi julli maa ngi ñaan maa ngi def li ma war def mais yàlla toujours day ànd ak xale yu ndaw ñi may daal